asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen bokki waa réew mi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy bàyyi xel saa su ne, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di dellu siwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy xew-xew yi am France ci fan yi, muy xale boobu tudd Nayel ñu rey ko. ab policier rey ko ci lu ñuy wax refus d'obtempérer, mooy taxawal na ko bëgg a wax ak moom, nee na xale bi bañ, ndax xale bi taxaw na tuuti waaye dafa mel ni dafa démarré waat otoom, mu tiire ko bal, ñu jéem ko réanimer, yàlla dogal mu faatu. moom aussi yoon teg na ko loxo. léegi nag dëkk bi jékki-jékki tàkk, maanaam tàmbalee ko ci Nanterre bi mu dëkk, yaatu lool ba wër na France fi mu toll nii, ba ñu ngi ci situation de crise boo xam ne daanaka lu mel noonu gëj na France lu ëpp fukki at wala ñaar fukki at yu manqué tuuti rek, ndax ca événement épineux yi xanaa la lu mel noonu xawoon a am, ëpp ko doole lool te yéeme woon. xam ngeen li ci mata jàngat dafa bari, ndax am réew la moo xam ne ni ñu baaxoo di ko fàttalee 496 la juddu, ak li ñuy wax le baptême de Clovis, muy koo xam ne buuru Franc la woon. yàlla dogal mu xamante ak Rémi mu nekkoon évêque ci Reims, fekk mu doon xeex boo xam ne ndaw sa mu doon bëgg la ne ko su fekkente ne xeex bi gañe naa ko danaa tuub dugg ci seen diine jooju, dinaa topp seen yàlla jooju. li tax nag événement bi nekk lu am doole, parce que dafa sauver am réew, créer am réew. yàlla dogal itam Rémi xelal ko ne ko réew mi boo ko bëggee yilif danga nuy boole ñun diine yi ci sa kilifteef, muy ñun autorité morale bi ñu représenté ci nit ñi, ak itam autorité religieuse bi ñu représenté, waaye cofeel gi nit ñi am ci noonu. kon lépp loo yéene jëf ci réew mi wala nga bëgg ko doxal, ñu ànd ci, moo lay gën a noppal, moo lay gën a dimbali. moo tax diggante Clovis ak Louis XVI, muy 496 ba 1789 bi nga xam ne ci la ñu def révolution bi, muy date bu marquant rek, ndax gannaaw événement yooyu la ñuy rey Louis XVI, dañ koy guillotiner. bépp buur bu fi mas a falu France dañu laa dugal ci église, falee la fa ci église yi lañ daan fal archevêque, évêque u Reims wala église u Reims ca la ñu daan faloo. néew na fu mu am te ameewul foofu. loolu nag ñu dem réew mi di doxee noonu, mu mel ni amul dëgg-dëgg sukkandikukaay ci diine bu tax, ndax wax nañu ne France mooy taawu église bi, mooy ni ñu ko daan waxee la fille aînée de l'église, ndax booba dafa nekk dëkk bu am doole boo xam ne lu baree bari sax ci ay pape yi de ñëw nañu sax Avignon ci ay jamono dëkk fa ndax ay jafe-jafe. waaye taxul woon dëgg-dëgg ñu ne réew mi kat ci chrétienté lay dox. taxul woon dëgg-dëgg it chrétien yi wala évêque wala koo xam ne dafa am doole ci église bi mën a yilif buuru France ba bu ko ne awal fi mu aw fii, bu ko ne bul aw fi mu aw fii. kon diggante boobu ñu doon doxal, ñu séq nguur gi, ñoom it ñu nekk les seuls propriétaires terriens, maanaam suuf ñoom rekk ñoo ko daan am, maanaam patrimoine église bi ak doomi buur yi képp ñoo ko daan am. ñoom it dafa mel ni ñoom rekk ñoo amoon sax ay droit, ñoom rekk la ñu considéré woon. ñi ci des nga xam ne daanaka ay jaam lañu rek, mooy li ñu daan wax païens yi, paysans yi, laïcs yi, ñoom ñépp rek noonu lañ doon dundee. nga xam ne loolu du doxalin woowu dafa équitableul diggante boobu. dëgg la nag loolu la ñu amoon, waaye ci la ñu dox ba ay jàmbur dugg si fa. jàmbur yooyu bokk ci jeneen diine joo xam biñ ñëwee
lii li muy xew di métti dañ leen a teg ci ron ñi nga xam ne ñooy doomi France yi te loolu mooy yahud yi nga xam ne ñoo fa ñëwoon gannaaw bi yàlla dogalee ñu tas leen ci àddina bi yépp fu ne ñu di fa tuñ-tuñi fu ne ñu di fa toltolaan waaye li ñuy wax Faubourg Saint-Antoine nga xam ne boobu jamono lu bari ci économie bi fa lay reposer ña ko yilifoon dëgg-dëgg mooy ñii ma mujj tudd xëy na nag lu ci bari duñ leen tudd ci kaw mais mbir yi nii la demee ci biir dëgg li ñuy wax 14 juillet ci boppam nga xam ne moom la ñuy wax prise de la Bastille ab prison la woon boo xam ne juróom-ñaari nit a fa nekkoon te kenn ki ab dof la bu sotti te la ko dofloo mooy gént dafa gént rey buur bi nettali ko buur bi jàppalu ko ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen fa daan yóbbu ngir seeni waajur wala seeni bokk dañoo bokk ci aristocratie bi ñoom ñuy di yàqkati alal wala yu demee noonu ñu bëgg leen a yar waaye la population bi doon dund te mu metti dëgg-dëgg mooy taxes yi impôts yi ñu leen di teg ñàkk moom seen alali bopp ak yu demee noonu mu mel ni droit de propriété dara amuñu ko loolu nag tax na ñamasle gi di am ba ñu toog ñetti fan yoo xam ne presque mburu amul te booba lekku France li ci ëpp doole mburu la kon ña jublu loolu nag ci biir mooy ñi nga xam ne bëggoon nañu réew mi tàkk alors réew mi tàkk ñu convoqué li ñuy wax les états généraux convoqué aristocrates yi doomi boor yi convoqué église bi convoqué ñi nga xam ne ñooy soldats yi convoqué ñi nga xam ne ñoo séq réew mi jëkk créé li ñuy wax assemblée nationale door a dox jëm ci constitution mooy li ñu faral di dégg ñu naan les forces vives de la nation door a dox nag jëm ci constitution boobu nag dox nañ fii ba àgg ci li ñuy wax 5e république fi mu toll nii muy door a mel ni lu xaw a ndax booba da ngay tàndale rek booba da nga bëgg kut li fi ne jug fi waaye amagoo loo mën a teg ci loxo nit ñi ci ay xeetu dundin moo tax la ñu jëkk a jël mooy li ñuy wax la déclaration universelle des droits de l'homme et du citoyen ñu royee ko ca la tàmbali woon ci Angleterre ci 1215 gannaaw li ñuy wax la bataille de Bouvines muy la Magna Carta bi amoon diggante Jean sans Terre ak yahud ya nga xam ne ñoo nekkoon ci City de Londres bi Magna Carta boobu moo leen may ay droit yu bari benke ñenke ya nag moo dem ba bari ba Albert Ier génne leen Angleterre gannaaw gi dinañ ci dellusiwaat ci révolution Oliver Cromwell bi mais ci lii lañu tàmbali sukkandiku doora nag jëm ci loo xam ne saa su ne nag dangay ñab-ñabal di taf yëngal ay situation di am ngay defaraat di jubbanti ba ñu àgg ci seen 5e république bi ñu nekk mu mel ni nag diggante boobu lañu màndargaalee ne yoon dootul nekk loo xam ne day aju ci nguuru donnante mooy Louis XVI ci boppam dañ ko guillotiné dañoo dagg bopp bi wiccax deret ji ci kaw nit ñi te booba dañ daan wax ne buuru France c'est le vicaire temporel du Christ mooy maanaam mooy ki toogal Yeesu Christa ci kaw suuf wala Isa ibn Maryam looloo taxoon ñu jox France cëru nekk taawu église bi muy vicaire spirituel bi ma nga Rome waaye vicaire temporel bi kon day nekk koo xam ne Paris lay dëkk kon loolu dañ koo daal di dakkal itam li nga xam ni mooy wàllu yar éducation nga xam ne boobu labbe yi ñoo ko daan toppatoo ñu fexe ba laïciser ko créer li ñuy wax ay instituteur ba li ñuy wax éducation nationale fii mu toll ba mujj gi léegi yar boobu ñu daan yar wéy di yar ñu bàyyi ko ba léegi dañuy jàngale kese bàyyi yar gi ndax jàngale ak yar bokkuñu armée bi nekk vraiment le fondement de la république parce que armée xam ngeen ni lu ci bari ñi ko taxawu ñi ko saytu ñi ko sëq ñépp ci ay loge la ñuy nekk ñi ci ëpp doole te booba jamono France lépp lu ñuy doxal di ko dogal mi ngi tàmbalee ci loge maçonnique yi door a dem ci institution yi muy assemblée yeeg palais beeg fépp xam ngeen aussi doole ji nga xam ne moom la leen Napoléon def
Napoléon Bonaparte nga xam ne Louveteau la mooy li ñuy wax doomi franc-maçon juddu ci màgg doon ko ba faf dem sax Égypte def expédition bu mag gannaaw googu nag la ñëw jël réew mi muy koo xam ne maanaam àgg na fu ne anglais yi ñoo ko mujj faagaagal ci Waterloo. waaye dox bii moo dem ba tey ji France fii ñu agsi fi jaar ci nag ñu génn ci seen réew dem ci ay réewi jàmboor ne dañ leen di jéem a civiliser yar leen dugal leen ci chrétienté ndax boobu église bi ne France nguur gi da ko yor république bi da ko yor ba jëmmi jamono mu menacé ko ci bàyyi ko ci kaw lu dul rek mu jébbalu. gannaaw gi nag mel na ni église u France daa mujj jébbalu ci république bi rek ndax diggante bi ci biir révolution bi li xew Vendée mooy prêtres yi nga xam ne dañoo bañoon république bi moom lañ doon wax les prêtres réfractaires rey nañ leen ci façon rey yu ñaaw yu metti yoo xam ne ba léegi boo demee ci Loire Atlantique bi dinañ la wax ne am na fa guddi goo xam ne dañ daan jàpp ab làbbe ak jigéen takk ba mu dëgër diigal ci biir. kon dox boobu mooy dox bi nga xam ne moo tax diine néew doole France deltu ginnaaw ba mbooleem église yi ak cathédrale ya fa ne tey ay lieu touristique képp lañu waaye diine amatu fa. loolu moom mooy li wér. yahudiya ñoom mbir mi da leen a arrangé ndax bu dëkk bi jaxasoo ñépp am droit ñoom ñi am këyit ba ñu dem ba Rothschild yi ñëw fa ba mujj doon tey ay baron de Rothschild bokk ci noblesse su France bi ndax ay financement ba noppi wëlbatiku jàppale itam communauté yahudiya ba nga xam ne booba jamono moo nekk biir France ba tey jii les barons de Rothschild ña nga fa parce que ñoom yokk dara ci seen sant wala wàññi ko du dara ci ñoom. yahud yi moom dañuy soppi ay tur di soppi ay sant selon réew yi ñuy nekk mais am nañu fa doole joo xam ne tey jii kenn sañatu ko mim kenn mëntu leen laal ndax lépp looy jëfandikoo muy wàllu média muy industrie muy lépp presque ñoo yor lépp ñoo yor économie réew ma. kon gan nga fa mujj ñëw it muy ñoom dëkk yañ demoon di civiliser nit ña nee nañu ak di exploiter seeni bien di leen toroxal ak di leen def lu bon ndax li Faidherbe bi def Sénégal rek doy na exemple fii lakk nañu fi ay dëkk rey fi ay nit di bind ay lettre seeni coro di leen ko nettali te nee na dañu doon civiliser si. am na jamono ñu jëlee fi ay nit moo xam Bénin moo xam Sénégal moo xam Algérie moo xam Maroc moo xam feneen ak feneen yóbbu leen ngir ñu liggéey ci seeni réew boobu soxla nañu tabax alal ji teew na soxla nañu tabax soxla nañu ouvrier soxla nañu main d'œuvre boo xam ne dana leen permettre ñu mën lépp lu ñu fa bëgg a liggéey ñu liggéey ko fa. soxla main d'œuvre boobu nag moo mel ni moo yóbbu nit ñi te fekk na prévoir ñu woon ne nit ñooñu kat dinañu dëkk ak ñoom sax fa. ñu créé ay HLM yoo xam ne taf yëngal Berlin ba fi mu ne mber googu lu feeñ la ci biir France boo fa yàggee tuuti di nga ko yëg parce que cité yi nga xam ne ay cité la ñu naan les quartiers chauds ak les zones sensibles nangam ak nangam souvent boo fa demee ay HLM lay doon mais ay étranger képp ñoo fay dëkk ay nit ñu ñuul ak ay naar ñoo fay dëkk ak yeneen xeet yoo xam ne liggéey ak immigration moo leen fa indi. mbiru xale bi boo gisee déggoo ñu tudd origine am parce que bii yoon du moom mooy ki def safaan dañ ko def waaye bu fekkoon ne xale bi moo def lu bon da ngay dégg ñu ne Naël est un Français d'origine algérienne di ko proposer di ko wax di ko leeral di ko yaatal ngir delloowaat ko cosaanam waaye ngir jaaraat fa critiquer waat immigration ak wax lu bon li immigration di jouer comme rôle ci France. àddina nag demeewut noonu bii yoon ci ñoom moo tax yëf yi metti bi itam mooy population yi jóge nañu ci éducation léegi dañu toll ci abrutissement mooy xale yi ngeen gis ñu génn diggante Snapchat Facebook WhatsApp Messenger ak yooyu diggante boobu ci la ñuy yaroo dinañuy dem école di jàngi waaye li ëpp ci seen dund ci réseaux sociaux yi lañ koy passé ak ci mbedd mi muy système boo xam ne léegi jóge nañu ci bourgeois aristocrate
jaar ci prolétaire astaghfirullah jóge nañ ci aristocratie ak yooyu noblesse jaar ci prolétariat ak li ñuy wax bourgeoisie muy les classes léegi nag dañu ñëw ci li nga xam ne mooy oligarchie ak masse muy ñu tànn aw nit rek coppati tuuti ci mbooloo mi teg leen ca kaw li ci des ñu def leen comme gétt le système des masses des abrutis mooy liy dox fi mu ne nii mooy li ngeen gis France. Dommage nag que sénégalais yi dañ ko jàngatee noo xam ne dafa mel ni français yi dañ leen a gën ba noppi di def lu nuroog lañ doon def ci événement yi passé muy mars 2021 ak juin 2023 bii ñu nekk déedéet gënuñ ñu ñun ñëpp ci même système bi lañ ñu dugal mooy le système de l'abrutissement réalité yi rekk ñoo bokkul fee dafa am ay problème mu discrimination am problème mu racisme am problème yoo xam ne mauvaise gestion immigration bi moo ko indi fii nag problème yi ngeen gis mu tàmbali fi feeñ li ko indi bokk na ci mauvaise répartition des biens parce que tubaab bi am na côté boo xam ne ñooñu gën a maandu xëy na ñi nga am xam ne amuñu doole noonu wala amuñu taxawaay wala seen njàng xóotul am nañu liggéey yu ndaw yu ñuy mën di suturloo am nañu ay système d'aide sociale yoo xam ne itam dina leen permettre ñuy dund décemment léegi nag discrimination bi yaa ngi koy gis léeg-léeg boo demee ba am ay diplôme yu kawe moo tax ñu bari ñuy liggéeyee France jóge fa dem Angleterre parce que dañ jàng France am niveau boo xam ne mënuñoo am liggéey bu tolloog noonu boo demee Angleterre trader yeeg ñu bari France la ñu jóge kon loolu mooy seen problème Sénégal nag mooy dafa am groupe bu ndaw bu accaparer les biens de la nation discrimination bi nekk loo xam ne nekkul ci ay quartier yooyu gis parce que nit mën na dëkk ci benn quartier tabax fa immeuble boo xam ne day dend ak baraak te kooku du am lu mu lekk du am lu mu naan nga xam ne diw fii la jóge fii la juddoo fii la yaroo mu dem en un laps de temps record parce que dafa lëkkaloo ak nguur mu liggéey mu am ay milliards yoo xam ne doo xam fu alal ji jóge kon noot gi ñu tubaab yi wéy di noot ci yenn yi ci sunu monnaie bi ak ci sunu yenn marché yu mag yi nga xam ne c'est des milliards nga di ko gis mu fës seeni enseigne di ko gérer parce que tout simplement c'est la France boole ko ak li ci nit yi nguur gi di profiter ñu bàyyi li ëpp ci mbooloo mi ci ay jafe-jafe ak ci problème mu xiif ak lekk ak naan ak foo tëdd ak courant ak ndox loolu mooy problème mu Sénégal moo tax ñaari dëkk yi bu étincelle takkee lu mel noonu mën na cee juddoo parce que li ëpp ci mbooloo mi c'est des abrutis mais frustration yi ñu ëmb bokkuñu parce que tamit comme Sénégal dañuy roy souvent France ñun amoon nañu fi système d'éducation boo xam ne am nañ éducation civique malgré que l'école était laïque dañ daan jàngale ay valeurs di yar di ut ay professeur arabe léeg-léeg mu dugal ay baati alxuraan am nu mu waxee loolu lépp nag dindi nañu ko indi li nga xam ne rek mooy instruction boo xam ne àndut ak benn xeetu yar moo xam civisme la moo xam wàllu diine la moo xam moral la wala lu mu doon waaye man fàttaliku naa ne dañ daan jàng moral di jàng éducation civique di def yu bari yoo xam ne dana la dimbali ci sa àddina même bu fekkee réussiroo ci école kon li wér te wóor mooy yar moo amatul yar amatul ci àddina bi parce que tout simplement ñi ci kaw dañu bëgg mbooloo mi doon masse boo xam ne ay abrutis la ñuy doon abrutis yooyu itam am nañu en prévision ay système sanitaire ak i virus ak i mbir yoo xam ne waajal nañu ko ngir wàññi leen parce que bu leen fàtte itam ne fu ñu toll ñu ngi wax ne àddina bi 8 milliards yi fe ne dañu ëpp daan nañ ko wax il y a 10 ans il y a 20 ans am nañu fi ay programme sanitaire yoo xam ne ak i xeeti vaccin yoo xam ne ak i xeeti wopp yoo xam ne ak doxalin yoo xam ne lu mel ne ay euthanasie loolu lépp liñ ci jublu mooy fexe ba wàññi mbooloo mi loolu itam LGBT da ciy am wàll ndax ñaari góor jigéen kenn ci ñoom ñaar du jur ñaari guine kenn ci ñoom ñaar du jur transsexuel du jur ñi nga xam ne dañuy opéré wu jóge fii jëm fee ak yooyu yépp kenn ci ñoom du am doom te loolu arrangé na leen moo tax mu nekk couche boo xam ne dañ leen di protéger di leen financer di leen gën a booster pour ñu gën a dugg ci société bi
kon loolu nañu ko xamee ci mbir yi nga xam ne mooy lii xew maanaam faggandiku ci yar ci loolu nag fenn lañu wuute ak ñoom foo xam ne c'est capital muy wàllu diine. ñoom amul kenn tey France koo xam ne dañu naan kilifa diine la bu ne bàyyi leen ñu bàyyi bu leen jàpp leen ñu jàpp. France amul kilifa. France li mu am mooy république ak li ñuy tuddee les valeurs républicaines mooy seen citoyenneté loolu képp la ñu am dolliwuñ ci dara. loolu nag lii nga gis depuis presque gilets jaunes yi ba ci événement yi nga xam ne mooy réforme des retraites yi ba lii xew bërki démb li muy wone rek mooy à tout moment système boobu mën na caduc complètement mën na yàqu ba àgg foo xam ne dana bett nit ñi. lii mooy avenir u Occident lii mooy seen jafe-jafe mooy amatuñu valeur amatuñu éducation amatuñu kersa amatuñu ngor amatuñu lu ñuy rus amatuñu dara. ñun nag am nañu ko parce que parallèlement bi fi école yi nekkee ak système républicain bi dañu am li ñuy wax ay kër diine am ay kilifa diine am ay mag ñoo xam ne ay jàmbaar lañu ci taxawu lislaam ak taxawu ñooñ lislaam. lii war nañoo jàngalaat itam ne dañoo war a fonk ñi ñu am ñi nga xam ne buñ ñu ne jàpp leen ñu jàpp bàyyi leen ñu bàyyi. ñoom itam lëkkaloo ak système républicain bi am na foo xam ne bu fa àggee toujours day mel ni li xewoon 1789 rek mooy am mooy kat nag diine lislaam dafa am aw doxin woo xam ne xëy na kilifa gi mënul jékki-jékki opposé wu ci loo xam na ne ci dogalub yàlla lay amee muy nguur. waaye nag li ko war ci diine bu ko ci mbooloo mi mu àndal fekkee ak kilifa réew mi nu mu mën a melit du mën a yàq lu bari. ndax kat dañ daan wax ni maanaam ñi nga xam ne seeni doom dugg nañ école ci kilifa diine yi muy maam Cheikh Ibrahima Fall ak yeneen kilifa dañ daan wax ne ñoom de jiitu naa ci tubaab bi. maa ngi fàttaliku bis sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum di wax ne bi ñu ubbee école bi ci Ndar Seydil Hadji Malick daf leen ne bu ngeen bëggee sax ma jox leen Babacar ndax jiitu naa leen ci. kon li jiitu muy wàllu diine yaru diine njubug diine ak taalube ci ñi nga xam ne man ci laa gën a jàpp ne ci laa bokk muy ñi ma bokkal sëñ Tuubaa surtout nag tërbiya moom bu bënnee alquran bu bënnee nit kooku daanaka keneen lott na ci def ci moom leneen lu dul li mu xam. alquran ju bënn ak tërbiya bu bënn ñaar ñooñu lu mu ci mën a doon rek boroomam day raw. tërbiya nag dafa gën a complet ndax sëñ Tuubaa da daan wax ne na ngeen ko jàngal te yar ko te liggéeyloo ko. kon ñu ngi jàkkaarloo ak mbir moo xam ne sew na nii ci gis waaye lu yaatu la lu ëmb lu bari la lu doy kéemaan la lu yaatoo yaatu la. man daal li ma gën a am yaakaar gën a bëgg ñu def ko sunu muccukaay mooy lislaam mooy gën ko fonk maanaam jullit bu toppatoo ak njullitam bam rafet. bu dee taalube mu toppatoo ab taalubeem bu dee wàllu wird la yor comme tijaani wala xaadir wala yu demee noonu. bu dee ci ñun murit nag nga xam ne ba tey am nañu lu gën a yaatu muy sunu wird am nañu xitma am na yu yeneen yoo xam ne ku soobu ci biir rek di nga ko xam moo ëpp doole li ñuy wax les valeurs républicaines moo ko gën a mucc. ndax nag république moom nii nga xam ne ni lañ ko donnee ci France tey France waxoon na yàlla depuis 1789 ne ko génnal ci sama mbir bàyyi ma ak sama société ma doxal ko mooy une société laïque. ñun sunu société bii ñu andil ñu même système boobu ndokk ba bi fi yàlla nekkee moom taxul woon muy wut ay nguur ak i pexe daa daldi rek jubal ci mbooloo mi jubal ci xol yi. loolu moo tax ñu am li ñu am. Sëriñ Tuubaa nag sunu boroom da ko caa defal ci yen bi ak taran goo xam ne
taw fee xam la mooy Touba mooy barab boo xam ne worma ji rëy na lool te lislaam rekk tax yaatu na lool te lislaam rekk tax te ak njubug diine képp tax mu wut barab bu mel noonu te muy jagleeg sunu boroom itam Touba nañu xam ne situation bokkul ak yeneen situation këri diine yi dëkk bi nag neexu la waxee waaye Kajoor paaleen yee ko moom benn damel lañu amoon bu sant Jóob kon sëriñ si ne Kajoor dañ leen a jox ab lew wala ñu daggal leen suuf soo xam ne dañ leen koo jox muy ku mel ni Magana Biram Xuma muy ku mel ni Xaali Amar Fall nga xam ne ci lamande ci fu njógu la bokk waaye teewul dañ ko tàllal ab daay ne ko lii mooy sab lew Bawol loolu mooy fa am Saalum itam loolu mooy fa am Seydi Xaaji Malick jóge gaaya doxa dox ba ëgg si Kajoor installé wu fi tey moo bindal Alaaji Ablaye Niass ab lettre ngir ñu bàyyi ko daggal ko foo xam ne ci Kaolack parce que wax na tubaab yi ne leen kii bàyyi leen ko mu dëkk ak ñun ci jàmm li ngeen di dox ak li mu dox bokkul loolu ñoom ñoo koy nettalee nii kon mel na ni yooyu yëpp di am bokkul ak Touba Touba day suuf soo xam ne kenn dafa jiituwul sëñ Touba ku ko fa fekk dangaa wuy si ab wooteem du suuf su Kajoor yilif du suuf su Bawol yilif du suuf soo xam ne Saaluma ko yilif par miracle nii rek la mbiru Touba demee bokkul ci Jolof bokkul ci Kajoor bokkul ci Bawol bokkul ci Saalum mbir la daal moo xam ne daal yàlla mi ko def fàggul ko sëñ Touba moo xam lu mu ci jublu ay jàngat yu xóot a ngi ci nag jàngat yu xóot ndax moom ña muy nawloonteel la tax muy nawloonteeg ñoom day génnukaayu lislaam day muccukaayu lislaam day dencukaayu mbóotum lislaam c'est un dépôt sacré te nag li ko wër lépp jege ko lu ci waay gën a wormaal lislaam rek tawféex rek la lay jural ak i xéewal ak mucc ak ndimbal pour bañ a guddal lool rek ci tënk lii jàngat la ci li nga xam ne mooy xew-xew bi am yu mel nii bu amee rek fépp fu mu mënoon a doon tey ci réew moo xam ne pays occidentaux yi la même comportement bi ngeen di gis c'est-à-dire un abruti mën na nekk sénégalais wala mu nekk guinéen wala béninois wala français wala anglais wala chinois wala américain amu ci yooyu amu ci maanaam yaratuñu àjjana amatul fooy dem ñuy yar pour ay valeur ak yooyu déedéet ñi nga xam ne xamante nañ te ña nga ca kaw ca njomboxtal ba ñooñu seen bopp lañ tal ñi ci suufi nag dañ leen a bëgg a naq rek ci li ñuy wax entertainment concept la boo xam ne waxtaanoon naa ci xëy na dinaa ci dellu si mooy diggante jaxasoo góor ak jigéen ba àgg ca njomboxtal ba ak lekk gu bon ak sàngara ak xeeti drogue yi am ak li ñuy wax malbouffe lekk gu bon mooy hamburger yeeg chips yeeg soda yeeg xeet yooyu yëpp pour mbooloo moomu di dundee loolu mel ni dañ leen di dundal loo xam ne poson la ñuy gën di wéradi di gën di teel a màgget di gën di teel a faatu ñu tegal leen ay écran ñuy seetaan toujours boo jógee TikTok yaa nga WhatsApp boo jógee WhatsApp yaa nga Facebook boo jógee Facebook yaa nga Snapchat te la nga cay xool lépp boo ko dajalee la nga ciy passé ci ay bis ci ay waxtu amul li ci ëpp njariñ amu ko ci wàllu diine amu ko sax ci wàllu àddina kon loolu lépp ci biir concept entertainment bi lay dugg kon wattandiku sàmm góorgóorlu xool li ngay def xool li ngay wax xool ni ngay taxawee ni ngay dundee ndax dëppoo na ak valeuru diine ji nga xam ne mooy lislaam am na solo lool. ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax di ñaan yàlla yëf yi am France teel a fay yoon teg na loxo ki rey maanaam injustice munul réparer injustice alali jàmbur yi ñuy jàpp di ko yàqate bu mu événement amee buñ jàpp ne injustice la ñu ne dañuy xeex injustice di ko xeex di def injustice du saafara kon ba tey xamit ni ngay xeexee xam li ngay xeex ba xam boo ko xeexee ba noppi lan lay jur loolu lépp lu am solo la ndax nag yàq alali jàmbur yi luy jur chômage technique luy jur am na ci ñoo xam ne sax dañuy àgg ci xaru
parce que lañ tabaxoon 10 ans 15 ans ci ginnaaw am yaakaar ne seen dund dinañ ko ci mën a tënk liggéey na mu war a liggéey ñooñu finalement duñu am menn pexe bu dul xaru mu yem fa te loolu dara gënu ko dangereux. kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm toujours rek di leen jox rendez-vous ci sunu chaîne YouTube bi di Ceddo Mouride Sadikh l'officiel. lépp luñ ciy wax di ko fa waxee képp ku mu ñorit da nga def jéego ba abonné ci dem di ci xool vidéo yi jàpp naa ne moo gën a jub ci nun asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah